90 ou 95% yi jox bopp Ousmane Sonko lan mooy problème. je sais pas c'est quoi le problème en tout cas man joxuma ko bopp c'est-à-dire man du ma juger ñeneen ñi et puis bu ñu demee ci 85% je pense que c'est exagéré. non parce mais que dañoo gis Ousmane Sonko il suffit que mu wax. tendance bi benn message day mel ni ndigal la nit ñëpp jot. waaw day mel ni ndigal la ñeneen ñi jot ñu nekkuñ ci tariixa wala diine boo xamante ne xalif bi day taxaw di joxe ndigal kuy toppee noonu nit yaa xam li ma xam mooy. ci dernière élection lañ jóge mais 50-50 lañ def effectivement loolu pour l'opposition c'est une victoire. mais opposition ëppalewul ci électorat mais léegi. mais c'est une première. waaw moom laa c'est une première moo tax man lu baax la. moo tax yéen ngeen jàppee ko 95%. En réalité ça fait même pas 50%. mais léegi mais ci biir loolu lépp benn tour rek la ñuy gis mooy figurer toujours. parce que ñëpp képp ku ciy wax Sonko ngay défendre ba comment dirais-je Guy Marius Sagna Sonko lay défendre Ahmed Aïdara Sonko lay défendre. moom lay tuddee Yewwi Askan Wi. même Yewwi Askan Wi et tant d'autres. waaw képp ku nekk moom nga tuddee Yewwi Askan Wi mais ñëpp Sonko lay défendre Sonko mais. ñooñu ñëpp gëmuñu Sonko. Sonko man dama am suma benn xarit bu bëgg Sonko bëgg ma ne ko. bu ma nekkoon Ousmane Sonko damay dem ba khalife général des Mourides dénk ko sam bopp ne ko dinaa teg lépp ci suuf parce que politique dafa man ànd ak intelligence dafa am fooy toll da ngay toog waxtaan mais politique du mortal combat lu mortal combat la. bii de mortal combat. non mais fan la mujjee moom laa lay wax pour quelqu'un qui connaît la puissance de l'État. pour quelqu'un qui connaît état bu décidé bu nekkoon man la bu ma ko doon jege naka la Ousmane boo tawee tuuti intelligence élection bu jotee midi nga jël réew mais il faut nga jël un peu de recul xam ne ñii nga xamante ne ñoo la wër kenn gëmul la si. am na benn maire bu mu doon àndal comment il s'appelle dama nekk PDS. dama naan yaay sama waa anamu. ana Barthélémy Dias. ana ñi nga xamante ne ñoom ñoo doon taxaw ñoom ñëpp bu ñu toogee stable bi. kenn du wax loo xamante ne day offenser l'état wala nga offenser juge wala nga offenser police wala gendarmerie. doo gis ni ñoo ko dugal. ñoom ñoo ko ruux dugal ko te gëmuñu ko Ousmane Sonko nit ñi ñoo nekkoon génération bi ko gëmoon. mais nag wax dëgg yàlla ku def loo xamante ne dafa musta am mais da ngay am tour yàlla may na ko li mu koy may comme ni Modou Lo may Modou Lo li mu koy may mais na def intelligence dafa waroon def intelligence bi Modou Lo di def nii ba di jël roi des arènes mais boo ñëwee di def. kon li Ousmane Sonko amul intelligence politique. non bu ko amoon ci nekk président. yaakaar nga mu bokk ci élection yi. non loolu moom xaw ma si dara wax dëgg yàlla. man dama gëm ne on est dans une république am ay instances yoo xamante ne ñoom ñooy teg par rapport ak loi bi li mu leen may ak constitution bi li mu leen may je suis un républicain lu ñooñu wax dama jàpp ne dëgg la jusqu'à preuve du contraire. je suis pas dans les débats de couloir là ay non dañ koy coincé koy man gëwuma loolu xam nga lu ma gëm. justice saa yu àttee dina am ku mu daan dina am ku mu jox raison ki mu jox raison danaan ne moom moo am dëgg ki ñu daan danaan àndu si te pourtant c'est la justice da ngay appliquer li ñu la wax. politique aussi dafa am ni ñuy wax les trois pouvoirs qui sont indépendants l'exécutif le législatif et le judiciaire. pouvoir judiciaire bi boo demee Amérique ak feneen fi c'est imparfait mais toujours est-il que li ñuy décider on l'applique à la lettre. boo toogee nga ne doo appliquer loolu tu es en déphasage avec la République et la République va se dresser devant toi. sa diggante ak Amadou Ba dégg naa daa wax laxasu ci ginnaaw. man duma laxasu ginnaaw kenn. instant li may bëgg a wax mooy. non attends go ci politique lan ne instant bi gars yi Macky Sall jox na bopp Amadou Ba. APR gars yi ci moom lañ gën a am yaakaar mais daw laxasu ci moom rek moom. te moom li muy tiiree ci Barthélémy est-ce que waa ji digg ko mairie Dakar tamit. mën naa ne. non man lu ma diggante ci politique. mais ñëwal sa diggante ak Amadou Ba. lu tax le choix de Amadou. voilà c'est ça la bonne question mais man du ma laxu si doomu aadama dépassé naa loolu. Amadou Ba dafa nekk nit koo xamante ne ku dal la ku teey la. ku ne xam na ni Sénégal fi mu toll soxla nañu jël bu teey de voilà mu nekk koo xamante ne bi réew mi di jaxasoo dëgg tekk la def ñii di saagante ñii di xasante ñii di sànnante moom mun a tekk. il a traversé le désert à un moment donné ñu mettre ko au frigo dégg ngeen ko mu wax lu ñaaw pourtant ñu bëri Macky Sall bi ñu leen wàccee dañ ko attaqué dem génn Mimi Touré nu mu def dafa d'accord ba li mu bëggoon amu ko mu génn di xas kooku xaaral waaw mooy li ma la wax kon moom ñun la trahir parce que bu nekkoon trahir ko du génn di wax ne Macky Sall li muy def di yoon kon ñun la yàpp
moom sa trahison avec ñu ko seqal c'est pas notre problème ñun qu'est-ce qu'elle fait quand les choses l'arrangent ak qu'est-ce qu'elle ne fait pas quand les choses ne l'arrangent pas c'est-à-dire il faut que nit ñi yeewu Mimi Touré quand je la vois mu génn di tirer ci président Macky Sall parce que juste que dañ ko tànnul candidat wala dañ ko deful président assemblée nationale mais c'est son problème à elle mais bu génnee ci benn instant parce que dafa lañ ko liñ ko bëgg mu bëgg a taxaw ne moom mooy patriote bi gars yi di ko tàccu mais ça me fait rire parce que ñun newuñu ci gars yi nga xamante ne dañuy ñëw rek bu mu tax bi gisee booy ndeysaan booy passé bi jël Mimi ñëw ni ko doon saaga de jël ko tàcc ko di photo moom ma ne ndeysaan lii day mel ni li gars yi naan des moutons de Paris-Rusca topp ci aveuglément mais tant de personnes yoo xamante ne mais biñ leen wàccee ministère wala yooyu si lañ opposé wu kon ñoon seen intérêt personnel moo tax ñuy opposé wu mais li ñuy wax dëgguwul si ñoom li may wax c'est vrai maintenant quand Amadou Ba ñu wàccee ko mu gëm yàlla gëm ne yàlla bi ma joxoon nguur te gënuma nit ñi teg ma fii moo ma wàccee mu toog dans son coin def son chômage ba yàlla andiwaat leneen mais kooku au moins xam nañ ne ku gëm yàlla la njiit nag dañ ciy tànn ku gëm yàlla benn deuxième bi mooy man mosuma ko dégg mu wax lu ñaaw mosuma ko gis mu wax lu ñaaw gis naa ne jàmmale sax ñëpp ba sax ñu ko doon jiñ ne day ànd ak Sonko loolu lépp day wane c'est un homme conciliant c'est quelqu'un qui sait préserver ses relations avec tout le monde beneen bi mooy ñu ñëw si parcours professionnel am ak parcours scolaire am nga ma nekkul koo xamante ne dañ ko wutal liggéey dafa def concours ENA nee nañ la plus grande école administrative du Sénégal mu réussir ko nekk fa professeur di jàngale comptabilité ñu ne détawaay mu occupé toutes les petites directions avant muy nekk directeur général impôt et domaine si biir impôt et domaine fi nga xamante ne bokk na si les mamelles bi nga xamante ñooy gérer budget de l'État ku ko xam ne état wala amul état mu nekk ministre de l'économie des finances et du plan je pense mu jóge fa nekkaat premier ministre nekk ministre de l'intérieur mais kan moo ëpp compétence Amadou Ba bu ñu waxantee dëgg rek sans farfarlo kooku am chance nekk candidat ñu bokk nag loo xamante ne dara mënu ko dindi Parcelles Assainies bi nga xamante ne dañu ko bëgg kon kooku bu nekkee dëkk bi jaxasoo na koo fi gis ci candidat yi mos na am ay démêlés presque justice bu demee ci Khalifa Sall dañ ko jugé condamné ko dafa jël 1 milliard